Andani munzile dana wadai wa munzile sifai wadawai Andani munzile dana wadai wa munzile sifai wadawai عن البلاء ثم على من ثم استزامت يا رب الأرض إن وفاز بالخلاء Salam alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh yen mbokk internet di suivre Djoko TV fatabarakallah ñi ngi ni comme niñ leen ko diggé won fatabarakallah ci Magal Touba gi nga xamanteni ma borom Touba moko wote fatabarakallah fi ci Touba di leen ci ziar wu baakha baax di leen ci ñaanal yalla defal leen jamm ñi nga xamanteni ño nek ci yoon bi di ñew yalla na yalla indi leen ci jamm ci barke sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam ma ngi nek ki nga xamanteni moy Abdou Mbake mi nga xamanteni dembu ba legi yene ngi su am solo yoy non mu ngi leen koy jox yen wa internet bi nga xamanteni yene wur sen bu mag bi di Djoko TV fa tabarakallah gis ngeen dem nuñ duggu ci Touba fele ci jannatu la fa xew lepp gis ngeen wa Djoko TV gennel nañ len ko waye Abdou neena len mom moy and ak ñun ci terrain bi di laaj ñi nga xamantene ñoo ñew ci Magal gi naka lañu gisee Magaluk ren gi ak yi nga xamantene mo ci am bu ko defee Abdou comme niñ ko tambale dem rek ñu baye la tay inshallah rabbi tay mom xamna mom dinañ mëna gëna am lu gëna am solo sax di nga xamantene moy Magal ga wa Djoko TV waaw comme niñ len ko yagge de indi le saasu ne rek yeen ni nga xamanteni yeen ay safo ñi nga xamanteni ñom ñoo di wa Djoko TV la communication autrement neena len fi rek la ci Djoko TV comme niño ubbe won dem rek non la ñewé tay ak yenen bis yi nga xamanteni ñom ñoo dess ci Magal gi Seydou comme ni nga waxé légui rek dañuy dem rek ci ñi nga xamanteni ñom ñoo fi ñew fi nga xamanteni mom modi Magal gi rawati na juma bi nga xamanteni mom modi juma juma gi ñu leni laaj rek ana naka lañuy dundé li nga xamanteni mom modi Magal gi ren ñu féké ci aljuma ji lata Magal kon xamna rek dañ lay bayyi nga daldi tagato rek bu ko défé ñu mëna wéyel ligé bi inshallah wa inshallah rabbi abdou xamna dama lay bayyi kon nga continuer li nga xamanteni mom ngay def xol ñi nga xamanteni ño ñew julli ci juma ji ak ñi Magal ci nga dajé ñom fi ñun wa jokati bi ak ñun ak ñom nga laaj len lan moy seen taxaway kon bu ko défé ñi and ak suñu technicien bi suñu cameraman bobu hay cheikh tidiane nga and ak abdou mbake rek comme niñ ko défé won demb tay ñi ngi ci juma ji inshallah rabbi ñu laaj suñu way juri goori ak yu jigeen mag yek am di jam yek ñep ñu waxtane li nga xamanteni moy Magal gi ak seen yeksi ñu and ak abdou mbake ak ñi nga xamanteni ñom la wara laaj hay cheikh ñu dem Magal Touba 2021. Djoko TV vous souhaite un bon Magal. Djoko TV, Mileni Nyanal, Magaluk Jam. Waaw batay comme niñ leen ko diggé rek dañuy wéy di and ak yeen ci li nga xamanteni mom modi Djoko TV la communication autrement 100% Magal Touba lañu wax ak yeen non rek lañu démé ñew nek ci sunu ben bay bo xamanteni ñu ko fekk fi ci juma bi ñu ñew rek diko laaj li nga xamanteni mom lañ ko bëgg laaj gor gi ñu ngi lay nuyu di la ma ngi leen nuyu ma ngi leen xaar bu baat leen ndokkel ñaanal ak fan bu gudd ak gam seen taw bu ngeen taw ci liggéey bi gis nañ ko ñu ñaanal suñu xal bi nga xam ne moo fi nekk Serigne Touba Serigne Moustapha Mbacke yenn fi yàlla yàggal suñu yàgg koo woote yàgg koo wuy si lu mu yéene ci dëkk maamam gi yàlla na ko yàlla suñu borom jàppale yéen di Serigne Touba ñu ngi leen sant di leen ñaanal fànn gudd ak wérgu leen yàlla suñu borom aar leen sàmm leen suturee leen ñu ngi leen sant bu baax liggéey bi niñ ko gisee Magal bi niñ ko gisee suñu xol yëpp moo sedd guy ndax fi mu nekk nii ñaanu Serigne Moustapha bi nangu na lool ndax li mu fi ñaan yëpp am na ndox mi bari na wax dëgg xiwal gi bari na suuna gi bari na ñi ñëw ak jàmm yàlla nañu soom borom indi leen ci jàmm ñu siyaar ci jàmm ñaan fi ña nga xam ne ñoom mun ñëw ak ñi jiitu alaaxira yëpp ñaanal leen liñ fi duñ fi ñaanal suñu bopp yàlla nañ ko bokk ñun ñëpp ci Bakki Serigne Touba Bakki Serigne sallallahu alayhi wa sallam yàlla ñu ko def ci at jërëjëf sëñ bi sama xol sëñ na lool akay jërëjëf góor gi xam naa dañu lay yewwi rek daal di dem seen yeneen
waaw comme niñ leen ko waxé rek duñu yam ci ñi nga xamanteni ñom ñoy way juri yu goor yi waye tam duñu yam ci ñi nga xamanteni ñom ñoy way juri yu jigen yi ndax té ñun ndaw ñi tam am nañu suñu cadeau ci li nga xamanteni mom modi Magal Touba bi nga xamanteni mi ngi xew fi ci dekkum mam borom Touba bi muy serigne Touba Khadim Rasoul ñu taxaw ak ben talibé bo xamanteni mom ma sha Allah talibé cheikh la waye tam amna la nga xamanteni da ko bind ci ki nga xamanteni mom modi serigne Saliou Mbake dañ koy baye rek mu da di nuyo te mosal ñu ci li nga xamanteni mom la bindal gor gogu di serigne Saliou Mbake assalamu alaykum wa rahmatullah ñi ngi ziar bu baax di len jox sen wacc way alhamdullilah di content ci li nga ñu permettre ñu wal ko mëna jallalé len yegal ni rosa senegal la dekk ma ngi ci sogam di ñew di content bu baax ci dalal bi Touba ma sha Allah neex na trop dalal na ñu ma sha Allah topoto na ñu da manki wul am leena li nga xamanteni aussi te me duñ ko bindalon Mam Saliou Mbake ñu bëggoon ko ci jallé rek di doli sante Yalla bu baax pour barkel aussi voilà de la lumière de l'éblouissante lumière bamba qui scintille de la sainte prière de deux rakka oh Ahmadou Bamba Hadim Rasoul ton art divin a fait retrouver l'ennemi au même point loin de la foule quand il croyait bien avoir fait chemin dans ton fatou Mbake je t'appelle par Saliou par ici par là oh Bamba partout le tout ne peut être dit dans la puissance des mots tout chante la gloire de Dieu et évoque son nom Serigne Saliou Mbake Bala Aïcha toi dont l'honneur est révélé l'existence de Muntaha dans nos cœurs qui a arraché tout ce qui n'est pas Allah c'est toi le reflet réel de Cheikh Ahmadou Bamba lihadatil juru wal masalih bitay wal jazli wa ni salih oh quand je me rappelle ces paroles dogmatiques mon cœur se fond et je deviens profondément magnifique d'une honnêteté absolue d'un bon cœur tel était Cheikh Saliou Mbake toute sa vie se résumait à l'élaboration des idées qui ouvrent les portes du progrès et du bonheur parfait. Oh, félicité, c'est une Saliou Mbake et l'homme de progrès. Diyam goum fofu non di contane bu baax baax ma sha Allah jeureuf nu barke les ba zikaram lak insha Allah waaw ñi ngi lay jaajeufal waye itam dama la deg legi ci sa biir wax nga ne tay ji ni mom moy ren ji ni mom moy sa premier Magal fi nga xamanteni mom modé beureup bu tedd bi malay laacc ana lan lay def ci yow lu mu dess ci man dafa reuy lu dess ci man au fond du cœur je ne parviens même pas à le dire la puissance des mots n'est pas au rendez-vous pour wax ko ludul di content di ñaan yalla ñu kay téy adi bari di ñaanal señ Muntaha mu yag fi lol te wex di wax ku bëgg mamé lage malik si il faut ga bëgg mam borom Touba parce que ce sont liés de l'un à l'autre ñun talibé duñ def len ludul de top sen ndigal ndax ñom lu ma jëmele wu ni ludul ci lu bax ñom top yalla sallahu taala alayhi wasallam top diine mom mo len yittel kon ñun donc nañu bolo de l'un à l'autre ñu joxante loxo gëna gogolu inshallah nawlanté ci leunté inshallah yalla dina mot lepp inshallah ba ñu gëna mëna téggi ci yoon ba lepp lu ñuy sen ci ñun inshallah ñu wax ko mëna matal di contane bu baaxa baax jërëjëf yalna yalla contane seigne Muntaha Mbake yalna fi yag te wer lol inshallah rabbi ci barke mam borom Touba ni rek lañuy def kon ne ak yeen fi nga xamanteni mom modi la Dioko TV la communication autrement fi ci Touba Magal Touba 2021 legui ak ñeneen bismillahir rahmanir rahim yasin wal qur'an al hakim innaka lamin al mursalin ala siratin mustaqim tanzil al azizir rahim litunzira qauman ma unzira abauhum فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون
وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني إذا لفي ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة Whoa!
يدفعوا به عن البلاء ثم على من ثم استزامت يبرى بلا رجل وفاز بالخلاء